Limaïn Boutique. Bienvenue sur Limaïn Boutique, votre destination de soie pour des boubous traditionnels. Une ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxi andil leen ay dàll xof ay baylaat andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil leen ay lunette photogré yu original ci wàllu tissu nag andil leen ay getzner ay bazin russe ba ci seeni xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen woo ci le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès Kaay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdoulaye Sey yéen ñi bëgg seen màggal teg ci wàllu sañse bu xafe taw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique. Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière. C'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djalibatou conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisée aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djalibatou, entre la terre et vous. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد براي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi suivre chaîne bi di télé Djalibatou international ñu ngi leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko wéral ko ba naa li nga xam ni am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy nuyoo di ko ñaanalee mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi si réew mi mbokk yi yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi fii si dëkk bu sell bi di Touba war a fee dante koo xam ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté muy Serigne Abdou Lahad Touré muy Serigne Abdou Lahad Touré mi nga xam ni yaakaar naa ni kii bu ñu waxee turam rek ñu bari dinañ ko xam nekk jàmbaar lool ci xasaay di kon ba ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo bu nuyoo ba noppi ñu doog a xuus ci waxtaan bi kon Cheikh Abdou Lahad asalaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim. yaa sayyidi yaa Mustafa yaa sannada salla alayka man hadaka sanada. يا سيدي يا مصطفى يا سندا صلى عليك من هداك سندا أزكى صلاة بسلام لي تجود بالاستقامة وتقليل الهجود والآل والأصحاب والأتباع وزادني علما مع اتباعي يا سيدي يا مجتبى يا ذا العلا صلى عليك من تعالى وحلا أزكى صلاة بسلام لا عدد لها تسوق لي دائما مدد في العالي والسب وكف معذر هني وجاد لي إليك بالنظر يا سيدي يا منتقى يا ذا الهدى صلى عليك من سألته هدى أزكى صلاة لتسوق كل ما لو استهيت سرمدا مسلما مع سلام بجميع الآل وسابك الدرر والآل يا سيدي يا مقتفى يا من سرى صلى عليك من دعاك للسرى أزكى صلاة لتجود بظفر بأن أجاورك من غير سفر مع سلام بجميع الآل
وساب من غدا لهم مآلي يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق إله العالمين ذي الإله صلى وسلم عليك أبدا بالآل وساب ومن تحبدا أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي توبا يا دار السلام صلى وسلم عليك بجميع آلك ولساب ربك السميع أزكى صلاة لتجود بهداك مع سلام ليسخر عداك يا خير كل والد وما ولد صلى عليك من تعالى عن ولد مسلما عليك طول الأبد بالآل وسب وكفى وابدي من سائه اليوم إلى الجنان وبك صفى أبدا جناني يا خير مرسل لخير أمة صلى عليك من كفاك الخمة رب كريم نافع قد جلى وقدرك العظيم قد أجلى مسلما عليك فوق عددي بالآل وساب وساد مددي يا من لتصديقك قد سق الخمر صلى عليك من بخفيك أمر مسلما عليك بالإكرام في الآل وساب بالانصرام من بك جملة ذنوبي غفرا وكل ما علي عني كفرا يا مصطفى يا منتقى يا مجتبى صلى عليك من هداك واجتبى مسلما عليك في الآل الكرام وسابك الغر وخاد للمرام ولسواي النهي والشقاء كفى وما يحرمني ارتقاء وجاد لي بكثرة التلاوة والذكر والصلاة بالهلاوة وجاد لي بالعلم والأعمال وبالتأدب وبالكمال يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منهم خدما بك علينا وأدام النعما وكل ما اشتقت إليه قادا لك بلا مسقة فانخادا مسلما عليك يا مختار ولي ساق كل ما اختاروا دنيا وأخرى بك ذا سلاما من الحساب ومن الملامة وطيب الزمان لي كما أحب وكفاني سرمدا ما لا أحب وبك لي كان وساق للأرب حتى أسير بشر حجم وعرب وضمني إلى الصحاب الأمنا وخاد لي بلا حساب المنى وأتذن بي وعيوبي أمها وراد لي كل كنود جمها وجعل لي بكون ذا النشم شفاء لي وللأمة حيث كسفا وكفاني جملة الرزايا به وساق لي به المزايا فإنه جل على ذاك قدير وبإجابة دعاء داع جدير خاطبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى حنائي يا من سؤال غيره عندي دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا ذي المعجزات بالسلام بالآل وصحب المزحزح الظلام وكن لي الدهر وكن محي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وجل بجاهه آياتي صافية لك بي مع رجور الضافية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Cheikh Abdoulaye Touré si ñëw bu am solo boobu nga xam ni baaxee nga ko ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi wax dëgg fi yàlla bég nañ si bu baax a baax a baax a baax ñu ngi santaat bu baax a baax si teewaay bi. kon Cheikh Abdoulaye xam naa dañuy xuus si waxtaan bi rek suñu laaj bu njëkk rek mooy buñ bëggoon a xam kan mooy Cheikh Abdoulaye Touré loolu ñu siy tontu si loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ku nekk yàlla nañu ni ci yéex la muy mébét ni ko foox mu bañ a xoox yam képp yow te gore
yow ki njariñ yi mel ni suuf fi yow te mel fi yow ni suuf noo ngi fasoo ne ci sa suuf te di la jéem a muritu noo ngi siyaare ñëpp nuyoo bi na nga koy teg ci loxol Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo jiite ñëpp mu nuyool ñi nga xam ne noonu la jiite ni mu leen jiitee Abdoul Ahad Touré di as ndonga su xeebu la di doomi Serigne Moustapha Touré ak soxna Boussa Jaxate juddoo ca dëkk bu ñuy wax Touré ngën maamam sanc ko mu jàng fa tuuti ci alxuraan jóge fa ñëw Touba kër Sëñ Sohaybu bu mu ñëwee kër Sëñ Sohaybu mu xemmem njàngum xam-xam ngir ñàkk ga mu ñàkk na jàng alxuraan ndax la ko dalan ci alxuraan mu bañ mu dal ko ci xam-xam mu ñëw kër Sëñ Sohaybu waaw bi mu ñëwee kër Sëñ Sohaybu nag fas yéene jàng fa xam-xam waaw. macha allah jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci tontu bu leer woowu kon xam naa ni laajte bi stop rek mooy Cheikh Abdoul Ahad Touré njàngum xasaayit bi fu mu tàmbalee. waaw ci njàngum xam-xam moom yi ci la njàngum xasida mi tàmbalee ndax bi nu dikkee Touba li nu jëkk a def mooy dem wut kees ànd ak ña nekk yor kees ca marché Ocass di jaay ay ment la toog kobaleeg yu sew sewaan yooyu ba am ca lu nu jëndee téere nu jënd cay téere ba nu amee lu nu jëndee téere nag lañ ñëw daal di tàmbali njàngum xam-xam ne ci kër sëñ Jiili moom sëñ Abdoul Ahad waaw foofu la moom la nekkaloon bi nu fa nekkee nag di jàng ci xam-xam bi ba yàgg mu am ñoo fa nekkaloon ñuy jàngale alxuraan ak a jàng xam-xam ñooñee nag nu am kuréel boo xam ne nii saa yuñ jullee gee dinañu jàng tuuti tolloog ñeent ci Mafatihul Jinaan rek daal di bàyyi foofu daal la njàng ma tàmbalee bis bu ne nu jàng ñeenti xasida rek ci Mafatihul Jinaan bi ndax booba itam am na mënagun ko lool waaye sëñ bi soxla na ko nu di ko defee nan ko mën a rek moo waral lan daawunu guddal. macha allah jërëjëf si tontu leer woowu xam naa dañuy des rek si njàngum xasaayit boobu ñu bëggoon a xam ndax Cheikh Abdoul Ahad ba muy tàmbali njàng moom dafa amoon kum jël teg ko si kanamam di ko roy ba daaj boppam yi ñu xam fekk si ko si. waaw ni ko ñëpp baaxoo rek njàng mo xasida moom ñëpp waa kër sëñ Massamba lañ ciy roy ñoom lañ ci doon roy itam ci ñetti daajeen yi nga xam ni moom lañ doon daaj ni ko daaje noonu muy yoo xam muy yëpp ñu ñëpp xam rek wante bi nu ko defee ab diir nag fi nu doon jànge dafa tolloog fi nga xam ne sëñ Sohaybu bu balaa dem ca jàkka ja dafay wëreelu lu yàgg mu dinu diglu waaw ci la jëkk ba yàgg mu yónnee ci sëñ Jiili ni ko xamalal gone yi ni leen maa ngi leen di diglu waaw sëriñ Jiili daal di wax ni kon kat njàng mi dootul saam njàng kon sëñ bee ko moom nu di ko defee noonu da doon def rek bu ñëwee jàng ñeenti xasida yi rek daal di wàcc waaye ñeenti xasida yi lu muy gàtt dañ fexe ba jàng ci yetti jàngin yëpp mu xëy yónnee ni bi ngeen di tàmbalee bàyyi leen ko te jël bi ci digg bi ak bi ko mottali ñu tàmbalee jànge noonu di jàng ñaari daaj yooyu rek bi ma demee ba àgg ci moom nag laa xam ni sëñ Mayib la bëggum njàngam ndax sëñ Mayib ñaari daaj yooyu rek la daan daaj waaw bi nu continuer nag ba li ma jort mooy jart na ni mën nanu daaj bi la yónnee ci sëñ Jiili ni ko waxal gone yi ñuy ñëw guddi ajuma di ma jàngal si ñu ko jàngal guddi ajuma nag di ko jàng booba it duñu ko gis sori la ñuy nekk bu nu jàngee ba noppi dem waaw booba nag yokku nan ko bay jàng jës bu ndax yëg ni jës bu rek lay jàngalu ndax am na ku ñuy wax daam ba koo xam ne moo ko baaxoo jàngal jës bu rek la daan jàng nu it biñ ñëwee buñ jàngee jës bu mu jeex ñu dem waaw loolu nag biñ ko defee ba nawet bi ñëw taseeg muy jamono yu bër itam ñi doon jàng bër ñi ne donga yi dem ci tool ya man rek ma des fa ci laa ni naa continuer di jàng ni ma doon jànge waaw nañ doon jànge ci kuréel bi rek lañ continuer woon di ko jànge sëñ Abdoul Ahad Jaxate
ci kër sëñ Saliou la jógee yoran daara ja daana def léeg-léeg mu ñëw jàppale nu ci waaye léeg-léeg du ñëw man ma wéy rek di jàng nañ doon jànge waaw bi ma xam ne def nañ ko ab diir nag ba jàpp sëñ bi jàpp ni man rek maay jàng ci lañ ma ubbil geneen kees nag ma gën a jege si waaw ma googu itam su ma ñëwee du ma gis sëñ bi damay jàng rek delluwaat ko sëñ Jili waaw ba am bis nag may jàng bay bëgg a àggal mu yónni sëñ Abdou Majid mu dikk ni ma sëriñ bi nee na nga toog tuuti diglu ko moo toogee ab diir mu indi mbuub boppam jox ma ko ni ma sëñ bi nee na nga di ci julli Allah léegi nag bi ma weesoo loolu ñu dellu ubbiwaat geneen kees may continuer jàng waaye ba léegi du ma gis sëñ bi lañ ma doon wax ci sëñ Jili rek la ñuy wax ba léegi ma dem mu yàgg ñu delluwaat ubbiwaat geneen kees nag may gis nit ñi di ma romb di dugg ak a génn ci laa xam ne fii la sëñ bi ne waaye doxul ba léegi itam ma gis ko mbaa waaw loolu nag bi mu amee sëñ Mayib ji ma xam ni moom lay roy man dama koy topp ci lépp ndax nit boo ko dee roy soo ko toppul ci lépp daaj ba day soppiku te sëñ Mayib yàlla da koo mayan mën naa yëkkati ba mu kawe lool ba noppi te baat bi day leer su fekkee yow nag bokku leen ngëleerug baat soo yëkkatee ba mu kawee nam kawe mën naa am dootu leer nam leere loolu tam bis laa koy nuyu ci bëccëg gi rek mu ne ma njàng mu kawe mi de day metti ci yow mi koy wax te ñi lay dégg duñ xam li ngay wax waaw ci laa bàyyi nag yooxu ba di yëkkatee noo njàng mépp mu kawe benn noonu rek bañate yooxu looloo waral mu mujj mel ni dama caa am sama daaj waaye sëñ Mayib laa doon roy waaye ñàkk gi ma ko ñàkk a topp ci fépp nag moo waral mujj daaj ba soppiku ba mu mel ni sama daaja. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad mel ni loolu moom di fi leer na nañ te tawfeex la xam naa ne wax nga ko say biir wax rek ku tedd kooku nga tudd sànq muy Serigne Souhaïbou Mbacké ñaan suñu borom taas ñu si barkeem mel ni foofu laay ñëwaat rek bëgg a xam sa diggante ak leer ku tedd gi ku mel ni Serigne Souhaïbou moom. waaye tamit ku mel ni magam Cheikh Abdou Lahad ak seen rak soxna Maymunatu bintul Xadim sa diggante ak ñoom laa bëgg nga leeral ma si. waaw Cheikh Souhaïbou moomu nag moom ma ko doon jàngale muy gën di ma jigeel boppam ba daw ma ko gis damay gis ñu dugg ci biir rek ma xam ni moo nekk foofu wante dafa am benn bis ma war a ñëw jàng si. fekk mu ne ci ëtt bi mu laaj ma ndax reer naa man ko waaw reer naa mun ma fii man ko reer kër sëñ Jili laa reere mun ma del reere fii daal ni sëñ Maam Balla dee ko tibbal reer bis bu nekk ndekete booba mi ngi nar ma toog ba mu ne ma tàmbalil ma door a tàmbali waaw man ma néegandikul tuuti waaw ma néegandikoo nag ba ñu joxe reer yi ba ñi ci war a reer ci biir reer liñ ci war na génne ñu génne ko ba ñëpp génn la indilu ab lal ci digg ëtt bi toog ca ni ma mën ngaa dem tàmbali jàng may jàng moo kenn fay nekk koo xam ni maanaam bu déggee ma yàq ab baat mu yónni kooka mu ñëw ni ma nee na baat sàngam nga di ko waxee nangam soo jës bu bi bëgg a jeex mu yónni waat kooka mu ñëw ma sëgg mu nee na nga tàmbaliwaat salli ala lay seen safa ma tàmbaliwaat salli ala lay seen safa ba jës bu bi jeex waaw noonu lañ si wéyale di ko wéyal ba xam naa loolu mu gàtt war naa mat ñaari at waaw saa yu ma jógee guddi rek dem toog diglu ko ba mu ne ma tàmbali léeg-léeg mu féex 1 heure léeg-léeg mu fi 2 heures lay féex léeg-léeg 11 heures mu féex waaye njàng mi daal mi ngi tàmbalee ci moom saa yu féexee ba mu wóor ko ni kenn ku koy seene nekkatu fi ma tàmbali njàng mi loolu daal mooy sama digg ak sëñ Souhaïbou. waaw digganteeg Cheikh Abdou Lahad ak Soxna May. waaw boobu ma fay jàng nag ci sëñ Souhaïbou sama mag sëñ Abdou Aziz Touré sëñ Abdou Lahad moo ko yar ba muy sos daara la ci nekk nag moom. jamono yooyu nag mu ñëw sëñ Abdou Lahad téye ko këram ba mu ko téyee këram dafa kaa joxam néeg ba mu yàgg mu jox ko mu di ko jox soxna
soxna sa nag moo fukki ci mbàkke yi ak ñaar la ko bokkalan sëriñ bi ni moom nañ ko beral bi si boppam fukki yooyu ak ñaar nag sëriñ bi sas leen ku nepp kaamil ku ne na jàngub kaamil ba juma ji delsee ñu jàppal sëñ Abdou Aziz moomu bisam mu ne ma ginnaaw ñee nite alxuraan lañ woon te sëñ bi sasal na leen kon yow ñëwal jàngal ma fi xasida ma ñëw romb sëriñ bi ca mbaar mu jëkk mi ndax moom buntam mi ngi ubbee ci diggante ñaari mbaar yi ma dem ca meneen mbaar ma ca des nuyu naa sëriñ ba noppi dem jàngi ca mbaar ma ca des bi may jàngee ba àggal am na ko ñëw ni ma sëriñ bi de doon na laaj ki doon jàng kana nee nañ ko Abdoulahat Touré la ma ne waaye foofu la yam ñu ne waaw ma ne kon de du jar ma koy nuyuwaat nag ginnaaw nuyoo woon naa door a tàmbale njàng mi daal di ñibbi kër sëñ Souhaïbou waaw ma ñibbee kër sëñ Souhaïbou nag sëñ Aziz moomu seeneen soxnaam su mag sa nekk foofu ci man ci sëñ Jili kër sëñ Jili waaw bi mu amee tuut tànk nag ba bis biñ ko war a tudd ci la sëñ bi dem jëkk a woote yokk jumaa ji ci la dem Touba Belal waaw sëñ Jili ni mën naa dem laaj ci tur wi bu ma àggee ma wax ko ki nga xam ne moo ne ca buntu ba xamal ko ne ko sëñ Aziz ngenteem la day tey sëñ Jili ni nan laaj ci tur wi waaw kooka ne ma wax naa ko de te ngaa dem siyaara ji ma demee nuyoo ña fa ne waxuñu ko may kan waaye dama nuyoo rek daal di toog ne am keneen koo xam ne dafa ñëw di wax ci lu concerne jumaa ji jóge Jolof di joxe aw sasam ak yéen ko yóbbante bu ko sëñ bi ñaanalee ba mu dem nag daa tudd saw tur ne laaj anama fekk ma toog ne man ko maa ngi nii mu ne doom ja góor la am jigéen am ne ko góor la ndax am na kum tudde sa baay bi ma daataan tontu mu ne bàyyi ko daal di woolu sëñ Baara Mbàkke ñu jokko jalaate mu ñëw mu ne ko boo demee Abdou Aziz doom ja na ko tudde baayam Abdoulaat nag téye naa ko kooka dem mu ne ma yow nag danga ma mosal sa baat ba ma dégg ko nga réer ma mër kon jógal jàng bul def sam xel te da nga fi jógee te dama laa yeewe yi nag est-ce que ndeysaan waaw ma jóg gis bu rek laata ma jàngal sëñ Souhaïbou ma bëgg koo jàng mu gaaw ngir gaaw caa génn mu yónneewaat woo ma boobu nag la ne ma njàng mi diibal ko te bul def sam xel ci da nga fi jóge te du dama laa yeewi ma diibal ko ba yàlla dogalee mu àgg ma toog mu boole ma ak sëñ Modou Mamoun Niang moo doon secrétaire am moom fa dalee ba ngoon sëriñ bi war a ñu ko delluwaat Touba mu ne sëñ Modou Mamoun Niang man nag mun waa yow de sa mbir sëñ bi lañ koy laaj fekk mi ngi waaj a dugg ci oto bi mu wax ko mu ne na ko Cheikh Diop mais yóbbu Cheikh Diop moo doon xalifa sëñ Modou Lamine Diop Dagana waaye moo daan daa xawoon ak sëñ Blaat daal di koy woo ba mu ñëw ne ko yóbbu ko bi mu yóbboo bi ñu agsee Touba ci penc mi mu wàcceenu waaye man taxul ma xam fi kenn ma ne kon naa dem fa ma daan dem rek ba ma fi xamul dara waaw bi ma toogee ba ñuy julli timis nag la jëkki-jëkki am ku génn ca biir ne Abdoulahat Touré laay laaj ma ne ko maa ngi nii mu ne ñëwul wuyu sëriñ bi ba ma ñëwee fekk sëriñ bi ci biir néeg bi waaye ma yëg ni mu ngi julli ma daal toog ci buntu néeg bi ànd ca taaya ja ba mu ne asalaamaaleykum rek daal di laaj ci saw tur ñun ko mi ngi ci buntu bi mu daal di jóg ñëw fa ma nekk taxaw ci sama kanam am na ay bagage yu nekkan ci poosum bu mi féete kaw mu dindi ko jox ko kenn mu téye ko sommi bu ma féete kaw daal di koy taxañ sànni ma fa ma sukk ne xawma foo mën na nekk waaye nangu naa la door a dem àggale ak ab tasa ba ma ko yëf ginnaaw ba la si duñ Cheikh bu joxee mbuubam si Abdoulahat tamit si mbuubam jox la ko waaw léegi ba mu noppee nag fekk moom delluwaat ndax dafa ne asalaamaaleykum rek daal di jóg delluwaat toog fa mu doon jullee man ma daal di dugg fi barab sol mbuuma daal di ñëw toog ba mu génnee ba la ma woolwaat nag mun ko sëñ Souhaïbou bu dee dama doon jàngaloo mun ma boo dëkkatee ni dem naa Touba Belal rek nga ñëw man ko sëñ Souhaïbou bu damay jàngaloo mun ma borom Touba bu jàngoo sol waaw maanaam ki nga xam ni daa deman ca tool yi
bàyyi tànkam fënd nga xam ne tubayam ju mag da ko doon bàyyi ci kër gi bu ñëwee ba raxas ay tànkam nag tubay jam moom moo koy sol loolu mooy borom tubay bu jàngoo sol est-ce que waaw noonu daal laa demee ca moom waaw soxna Maymuna waaw moom te bi nekkee ak sëñ Abdou Lahad soxna May da daan ñëw di ko gane si di fa am ay fan di dégg njàng mi ñu xamante itam nag ñu ko nuyu saa yu nekk waaw bi sëñ Abdou Lahad demee nag la yónnee woonu ñu di ko jàngal njàng ma it mi ngi tàmbalee ci ma ànd ak sëñ Moustapha Xasaayit mu doon ànd ak ay xaritam ñuy dem Daaru Wahab fekk ko fa ñu fa fekkee sëñ Moustapha di nuyoo leen nit ñi comme nuyoo leen ni ko kii diwa ba agsi ci man bi ma tuddee mun ko kii kay moom yendoo jàng rek ma daal di dem tàmbalee jàng sëñ Moustapha ñoom gaana nañ ñoo leen nekk nañ fa ba añ ba ñibbi te yëguma ko ndax man bu ma xasee tàmbalee jàng daanaka du ma bàyyi te néew ma bàyyil waaw ma bàyyi ngoon jot na waaye ma noppi del siwaat Touba Belal mu woowaati ma delloo fa mu ne ma naa woo sëñ Seexuna mi ma nekkal ndax bi sëñ Abdou Lahad nelawee sëñ Seexuna dañu mën naa jàll na jàll ak man Touba Belal ngir am na ay nisar yu ko sëñ bi waxan mu war koo mottali mu ne ma naa dem woyi sëñ Seexuna ma ñëw Touba Belal woo sëñ Seexuna moom sëñ Abdou Lahad mun ko Abdou Lahad mi dama ko bëgg a nangu sëñ Seexuna ne ko man ak moom ak waa kër gi yëpp ñu ngi lay diglu waaw ma ne ko moom kat sëñ Abdou Lahad dama daan bokk moom di ko diglu ba minuit muy jooy kon nag moo tax ma bëgg koo téye waaw la ca def nag wax sëñ Mor Jaay la ko wax ni ko Laat mi ni ko sëñ Abdou Lahad defoon maanaam buñ ko bàyyee boppam du nekk nit moo tax ma téye ko fi allahu akbar waaw loolu tam mooy li ma booleeg soxna May mooy ci sëñ Abdou Lahad la ma doon déggee bi ma noppee di ma woo di ma jàngaloo waaw macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad di fi yàlla bëgg nañ bu baax a baax kon mbokk yi yéen nga xam ne da ngeen a dabe yéen ngi seen émission mbég mi di am si télé Dialibatoul International di fi yàlla bëgg nañ bu baax a baax a baax a baax a baax mel na ni Cheikh Abdou Lahad wax na lu bëree bëri si diggante ku mel ni Serigne Chouaïbou ku mel ni Cheikh Abdou Lahad ak ku mel ni soxna Maymunatu bintul Xadim mel ni yéen a ko déggandoo kon xam naa ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ bi nag ginnaaw bi ñu la ziyaare mel ni demoon nga penku si at nii loolu moom ban yëg-yëg nga si am ba nga fa demee. Makka de yëg-yëg moo fa am mooy bi sëriñ bi waxee ne huwa alladi hiqa jismi han ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru dafa doon tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di ne mooy ki nga xam ni sama yaram bi dañ koo gàllankoor ba munta dem siyaara ji ko waaye nag sama xol ak sama làmmiñ moom ñu ngi koy siyaare biñ demee liñ jëkk yëg mooy sëriñ bi yaram woowee sunu wow la ko def ñun daal di tàmbali nag leen xaman ci leen yoran ci ay mbindam di ko wax fa barabam ba fa mënta dugg itam ndax day fa xat foo xam ne ñëpp nañ ko soxla ba mënee safaat toog wante buntu ba nga xam ne fa la ñuy duggee nu dem ba jege ko bés bu nekk nu dem bu nu waxee gi xasida tey ba ëllëg yéen wax gee xam ni mi ngi ciy bég xam ni li ko sëriñ bi doon wax moom lañ koy nettali nii te ma déggan ci sëñ Ceerno Gelongal mu waxan ne sëñ bi daa waxan sëñ Bay Jaxate ñoom ne leen sama sang ba de li muy araba tax ma di ko way ay arab ngir bokkam yee dégg xam li ma ko wax waaye li ma war na wax ak sama ñii nag soit yàlla may na ma xelli ko ci yéen kon nu xam ni kon message su sëriñ bi leen yóbbu nu di ko jox déer bu leen fa nekk yëg-yëg boobu lan ci am xam ni nun moonu wutal foofu ci yaramam ba nga xëy ni ñëwul ndax mi ngi ko daan gis jamono jëne mi ngi ko daan gis di jëflanteeg moom waaw waaye fii la ko daan gisee kon yaramam bi moo demul woon ndax ñu gàllankoor ko ngir nattu yi ñu ko tegan yaram ba kon loolu yëg boobu lan ci am macha allah jërëjëf Cheikh Abdoulaye Ahad mel ni tontu bi leer na nañ te ñuy seetaan bëgg nañ
ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa dëgëral kàttanal la bu baax te wéral baat bi ba naa li nga xam ne am nga ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim nga des lu kawe sa njort ñu ngi sant bu baax a baax kon xam naa ni mel ni dama nekk si deuxième pàcc bi muy ñaareelu xaaj bu émission bi ñu bàyyi la rek kon nga barkeel sa xasaay di bu noppee ñu àggaleel des si laaj yi doog a yëkkati jotaay bi kon ñu balaa kàddu gi rek kon bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim ahmadu mughniyan taala hansina wa kaana lii bi kulli shahrin wa sana xaatabtuhu fil barri wal bahri wa fi السر والجار مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماء الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مذ زمن ما صفى ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ومن مدادي خذ له ما شاء يا من له وجه الإنشاء يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لي ذاك خاهرة على الذي أعطيته أقلامي مذ زمن بأبيض الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ومن خلامي قل له تبشيرا يا من لنا أرسلته بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برداك زائرة على الذي أعطيته خرتاسي بخدم دمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ومن قراتي سيله خذ الخرد يا من كفاني عداك والمرض يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراضي باقية على الذي خدمته قد أخرجت من عيوب من فخرجت سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وخذ له من خدمي سرورا يا وهبا وهب لي برورا يا ربنا صل صلاة مشكية كل اشتكاء مع سلام مرضية على الذي أردت سنينا مجاهدا مقتربا زنينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وخذ له من خدمي ما سرا يا من كفاني من وسع واخترا واسم بوجهك الكريم عمري من المكاره واصلح أمري وجعل فؤادي خزينة العلوم النافعات إنك الموت العليم وجعل جواري أوتان هداك إلى الجنان سالمات من هداك يا ربنا صل صلاة جالبة إلى رداك لعداك غالبة على الذي جعلني لديه كسابي مسليا عليه سيدنا محمد والآل وسابي في الآل والمآل وقل له من أمري فوق المنى وعندك اجعلني سرور المنى يا ربنا صل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يضرني جهتي حاميا على خليلك الحبيب عبدك أحمدنا المختار نور جندك والي وصحبي والتجعلي جميع خدمتي ردا تنجعلي يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات قهر قامعة مع سلام النور لا ينقطع على الذي به أذاي منقطع سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمال وارفع جميع صلوات اليوم
لك وجنبني العدا واللوما يا ربنا صل صلاة حائلة بيني وبين كدرات جائلة مع سلام جالب لي ما أحب مزاسعا لغيرنا ما لا نحب على وسيلتي إليك أحمدا ولا لوساب وعمري أحمدا يا ربنا صل صلاة ذاهبة بكل در مع سلام ذاهبة لنا سعادة وربحا وسعة يا مغنيا قد كنت لي بتوسعة هل الذي به تقود للغرض بلا عيدا ولا ذن ولا مرض سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال يا ربنا يا من تعالى حنسنا هن يسل كل شهر وسنة ما سلامك على المشفع من خاد لي مخجل كل مدفع سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل واكتب له في كل ما مني صدر من خدم حلاوة بلا قدر وجل صلاتي وسلامي خيرا عبادة لك تسفي ميرا وجل آياتي عبادة تدوم له بشارات تقدم الخديم وارفع لعرشك وللكرسي نظمي هذا باسمك القدسي يا الله يا أحد إنك الصمد يا رافع السماء من خير عمد سل بياق قل هو الله أحد على وسيلة نبيك الآد سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وابلغوا يا رب من يوم الأحد على بشارات لدى كل آد وجل كتابتي مسايا خوتا له وزين الإصدري يا خوتا يا ربنا صل صلاة بسلام على الذي مع العناء والملام وقادني إليك يا رب بك وخدتني بك له بحبك سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وابلغوا يا رب في الاثنين فوق المنى والحاج من منين بغير آفة وغير كدر يا من كفاني كدرات القدر يا ربنا صل صلاة دارئة كل المفاسد تزول تارئة إلى سوانا قبل أن تنتهي يا من لدي ضرري قد مهيا مع سلام عمري يسلم من كل ما به تجيء الظلم على النبي ورسول أحمدا والآل والصحب وخط أحمدا وجعله في كل عبادة يا من له العباد والعبادة وهب لخير الخلق في خط البشر يا خالقا جعلته خير البشر وجد له يا رب في الثلاثة بمصدر الرباع والثلاثة مما يسر أبدا وينفع يا من به الضر لغيره يدفع يا ربنا صل صلاة لم يرى نزيرها ومثلها ليست ترى من الخلائق على من فضلا على جميعهم من ففضلا ما سرى من لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد سيرا نورا لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وابلغوا ربي بيوم الأربعاء يا باقيا مرويا ومشبعا ما في كل ملك وبشر يغبطوا من زيد وبشر وجل حروف يلو للذات بلا نهاية بقدر الذات يا ربنا صل صلاة صافية صدور قوم مؤمنين سافية مع سلام صارف مفاسدا لغيرنا وشقوة وفاسدا هل الذي بشره مدادي وخلمي سنين محودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وبالخميس أبلغ فوق المنى يا من جعلته أمين الأمنا يا ربنا صل صلاة تذهب من قصدوا دريما فتذهب إلى سواي سرمدا مع السلام لغيرنا يذب من بهم سلام على الذي وجه جند الله الغالبين لسوي الملاهي وزادوا لغيرنا الكفار كما مع الإخراج والأسفار سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وهدد الأعداء تهديدا يدوم
يسربهم لغير عبدك الخديم وابلغوا يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع يا ربنا صل صلاة تبقى مع سلام ليقود سبقا على الذي وابل الكتاب ولي لا يوجه العتاب سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل وابلغوا يا رب يوم السبت وكل يوم يافعا من نبت وجعل صلاتي هذه لديه خير صلاة صليت عليه واكتب له بها بشارات الآل وابلغ الأيام من يوم الآل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Touré si barkeelu boobu nga xam ni baaxee nga ko ñuy suivre chaîne bi di télé Dialibatoul International ak ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi wax dëgg fi yàlla bég nañ bu baax a baax jotaay bi ñu ngi ñaan suñu borom comme ni ñu ko waxee rek sànq suñu borom gën a wéral baat bi te sàmm la yokk sutura si barke borom Tuubaa kon xam naa si ñab laaj suñu laaj bi si topp rek mooy ñu gis ni am na ñu bari ñoo xam ni dañ lay roy si njàng yemu sax si njàngum raes bi waaye ba si kuréel yi sax dem nañ bay jël sab daaj di ko jàng loolu ban yëg-yëg nga si am si boo ko yëgee. waaw moom de yëg-yëg bi ma ci am moo di roy am njàng moom nit ki bëgg a jàng te bëgg mu neex ca nit ña ni mu jàpp ni bu ko jàngee mu neex ca nit ña loolu lay fexe muy la ma ci yóbbu rek moo leen ci yóbbu man bi may jàng sëñ Mayib laa doon diglu jàpp ni war na ma mën a jàng aw jànginam ma roy ko ñoom it ñu déggee ko noonu waaye daaj yëpp dafa mel ni benn daaj la mu nga jóge ca ku tedd ka jaar ci sëñ Masamba jaar ci waa këram ba ñu koy roy nag kenn ku ne ci na ngay royee ci ngay dem ba yàgg na nga yëgee mu mel ni da nga ca am sa daaju bopp waaye fekk na ñëpp ñoo bokk nañ doon jànge ndax soo digloo sëñ Mahayëb muy jàng nga dégg sëñ Cissé muy jàng nga dégg sëñ Moustapha Diop muy jàng nga dégg sëñ Moustapha Kébé muy jàng ñoom ñëpp benn daaj bi lañ yor waaye nag ku ne nam ko mane nag moo dem ba mujj mu am ca daajam kon daaj yi kenn moomu ko ku ne ba nga demee ba yëkkati la na nga yëgee rek ngay jàngee waaw mooy kon ñooñu itam jàpp nañ ni may jànge aw na yoon ñu yëgee noona topp di ko roy kon dama ciy sant ci yëg-yëg bi ma ci am mooy su ma faatu woon tey itam njàngin wi du réer ndax am nañu koy roy te mën nañ ko ci yàlla na yéex te dama daan wax bu ma kenn maa ngi lay roy man la yàlla nag ma ci raw te ma bañ a taxaw ndax dama xam ni kama mayen yor na lu ëpp loolu man na laa may nga dem ba dàq maa jàng te du te man jàng naa la may jàng ba noppi ba moo tax daal kon yëg-yëg boobu lañ ci am nii dañ ko royewoon ci keneen ñeneen royee ko ci nun ñoom it ñeneen di leen royee am na ci ñoo xam ni bañ ma royee yëg naa ni niñ koy jànge moo dàq na ma ko doon jànge ba sax damay wiñu ko waat di ko jéem a jànge nañ ko jànge waaw macha allah jërëjëf loolu moom sax baax rek la macha allah jërëjëf mel ni tontu bi leer na kon xam naa ne laaj bi si topp rek mooy ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne jox na la ko yow ak sa xarit Sëriñ Ibrahima Gueye xasida moom xam naa ne dinaa ñëw si moom après ndigal loolu nga xam ni mooy njàngum fayer bi nga xam ni di ngeen ko amal si jumaay Tuubaa bi loolu nan la dikkalee. waaw moom de Sëriñ Mountakha de daa yàgg ak noonu di nu jàngaloo def nu ay jàngkatam bu ñu demee Poroxaan mu woo waa kër gépp ni leen ñii ñooy sama gan ci màggal gi waa kër gépp yittewoo sunu mbir loolee nag bàyyiwu ko ba bi mu toogee man kër Sëñ Son bu laay jànge ci koor gi ba koor gi jeex takkusaan gu ne fa laay jànge fulku bi ma jàngee ba wàcc bay dog ñu wooma ni ma ñëwul wuyu sëriñ bi man ni fu mu ne ñu ngi mi ngi kër Sëñ Tuubaa daal jóg dem ma dikkee fekk moo kenn ci néeg ba mun ma yow la woo ak Sëñ Ibra man ne Sëñ Ibra de ma nga Cees mun ma saytu nañ ko ba xam ne ma nga Cees waaye yow ñëwul wuyu si ba ma dikkee mun ma dama bëgg daal ngeen di dundal guddi gi
ma ne ko kañ lay doon mun ma xam naa du sori ñeenti waxtu waaye dinaa ci waxtaan ak ña ko yor wax gi ma la wax nag bu mu tee sëñ Ibra na ñëw moom itam waaw bu ma ko defee nag sëñ Ibra moom topp guddi gi ñëw mu daal di ma wax ne ñu ne ma naa dem ca jumaa ja fekk fa sëñ Abdou Lahad bu sa ñoom mu ne ma sëñ bi wooteel boppam téléphone ni nañu fexe ba waxtu noddu gu jëkk ñu fexe ba mu fekk leen ci jumaa ji waaw ñoom itam ñu daal di tëral programme ni léegi bu ngeen jàngee ba ñu ni wàcc jàpp jot na ngeen mën a ñaan ba ëllëgaat daal di woo ñu nekk ci jumaa ji ñëpp ni kii moo yor nangam kii moo yor nangam ñii ñooy garde xamal leen nag kii sëñ bi da koo jox ndigal mu ñëw ci jumaa ji yéen garde yi na ngeen fexe ba muy mën a teel a dugg am na keneen kum ci àndal suñu Ibrahima Gueye moom it dana ñëw ñoom ñaar ñooñu ngeen fexe ba jamono ju ne ñu mën a ñëw ci jumaa ji waaw noonu daal la tàmbalee ci man bu sëñ ba ñëwee dana leen wax moom ba mu agsee la ko sëñ bi wax waaw macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Touré si tontu bu leer boobu xam naa laaj bi stop rek mooy ñu bari tamit xam nañ Cheikh Abdou Lahad Touré ak wolofali mel ni wolofal Sëñ Mbay Jaxate yi loolu tamit bëggoon naa nga baaxee ñu si tuuti rek nu mu la dikkalee. waaw wolofali moom bi ma nekkee foofu ci kër sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahad moo fa nekkee la ku ñu wax sëñ Tayba Siise bokk na ci ñi nekk nag sëñ Mbay Jaxate dafa daan ñëw di jàng moom nag fu muy dem bu ñu sëlmalee fajar la fay tàmbalee jàng kër sëñ Fallu sëñ Sohaybu ak kër sëñ Jili amul woon buntu ci diggante bi su ñëwee di jàng ma di ko diglu wante bu ñu demee fa ñuy jàng ci kër sëñ Sohaybu itam ca fa ñuy jàngee xam-xam am na téere bu mag bu fa nekk boo xam ni téere sëñ Mbay Jaxate la su ma fa demee di ko ubbi di ca xool yenn te xasida yi waaw ma waral bi yàlla dogalee nag ma dem kër sëñ Abdou Lahad am gone yu ma fa nekkal ma leen di bindal xasida yu gàtt yi bi ma leen ko bindalee fekk na sëriñ bi ndeke jàngale woon na ko sëñ Tayba Siise moomu ak sëñ Cheikh Diané moo daan ànd ak sëñ Bay buy dem jaareem ci sëñ ba moom bu demee moo ko daan yëkkati sëñ Abdou Lahad jàngale woon ko ci lu bari jàngale woon sëñ Tayba mi itam bañ ko waxee ñu wax sëñ Cheikh Goubé ma ne ko mu wër si dara mel ni mën na wolofal yi ci la ma woo ne ma wolofal sëñ Bay Jaxate nag cee man dara man ko ma bëriwul de mu ni waxal ma dégg ma wax laa ci xam ginnaaw miinaguma ay jataayam daal di nakal mu ne ndax mokkal nga dénk bi mu ma dénkan mun ko boobu de xawma ko bu ko defee mu tari ko ba mu jeex boo lëggee bu feexaatee woowaat ma yokk laa waxan démb mun ma kon léegi dama lay wutal band nga wax ca la nga ca xam boobu nag la daal di woo boolu sëñ Bay Ngiraan ba ma demee Côte d'Ivoire laa fa dajeeg Mor Ngiraan doomam mun ma fii la sama baay neen bi ko sëñ Abdou Lahad di woo mu woo ko ni ko na ko toppatool wala fal sëñ Bay Jaxate biñ demee ba ay 2015 ñuy màggalal sëñ Mbàkke Jaxate ca njaareem ma daje fa ak sëñ Bay Ngiraan ba ma nuyoo ak moom ñoo xamal ko ni ko maa doon jàng wala fal sëñ Bay Jaxate man ma yaay Abdou Lahad Touré man ko waaw mu daal di génne ab leetar bu ñu plastifié ci poosam ni ma jàngal ma jàng man yow sëñ Mbay Ngiraan man Abdou Lahad Mbàkke maa yónni sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir moom mi ci yow ngir nga topp tool ma wala fale sëñ Bay Jaxate dama koy jàngaloo Abdou Lahad Touré waaw sëñ Mbay Ngiraan moom nag jukkeem ba mu ñëwee nag ma boole koog yaa xaman jàng ko mu toll ci ñeenti kaset ba mu jàng ba toll ci ñeenti kaset ñu jàng ko ci benn bis ñu jox ko mu daal di ma fay bàyyi ñëw Touba bi mu fi amee ab diir nag daal di ñëwaat woo ma ne ma moom de la ma yóbbu woon sax daanaka mokkal naa ko bi ma koy jàngalu nag sama bopp taxan waaye bi ma ko déggee xam naa ni taalibe yi mënu koo ñàkk ba woonaa Kàbbu Faal ni ko na ko jaayalu yomb ndax ñëpp mën koo am ca la tàmbalee nag sa band bu ma jàngati rek daal di may yëkkati sëñ Tayba yooyu band yi ak sëñ Cheikh Diané
lépp ne man yaa xam noo koy jàngaate waaye fexeel ba jàngaat ko ma daal di diglu yëpp bind ko ba mu àgg ma jàng ko moom laa booleeg jukki sëñ Bay Ngiraan ba muy juróom-ñeent yi yëkk yi ginnaaw bi nag day def ku mu dégg ni am nga ko rek mu àbbi téere ba léeg-léeg ñu àbbi téere mu ñëw mu bokk ci yi ma jàngal léeg-léeg mu àbbi téere itam am ci yu néew yi ma jàngul su boobaa nag dañ koy teg ci kanamam may wax muy dégg su ma amee baat bu ma xamut mu wax ma ko su fekkente ne xamu na ko noonu ñaari ñëpp ma jàll waaw mun jàngal bi bàyyil bi jàngal bi ba ni mu mate ñaar fukki kaset ak ñaar wala fal sëñ Bay Jaxate daal noonu la dikkee. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad mel ni tontu bi leer na nañ kon xam naa ni dañ lay laaj rek sa diggante ak moroom jànkatu xasaayid yi waaw est-ce que su mel tamit sa waaye sëñ Ibrahima Gueye xasaayid. waaw sama diggante ak sama moroomi jànkatu xasida yi moom ne diggante murit baaxoo mel rek ni la mel mooy fu ñu ma gisee yëkkati ma teral ma may su ma leen gisee jéem leen a yëkkati jéem leen a teral te noonu la jànkatu xasida yëpp ku ne noonu nga demee ak sa morom waaw ku ci gis sa morom da nga ko yëkkati teral ko bu dee ci ama nga yëkkati la nga am terale ko bu dee ci la nga mën nga def la nga mën terale ko loolu moom jànkatu xasida yëpp moom li ma gis ci ñoom mooy li ma gis yëg ci saa bopp laa gis ci ñoom waaw bu dee sëñ Ibrahima Gueye nag moom tàgg bu ne am na jàppal diw moom sëriñ bi moo nu boole waaw dama ko mën a tënkee daal sëñ Abdou Lahad bi nu àndee ba mu dem bàyyi ma fi li ma jort ni bu fi nekkan dana ko def ci man lépp da koo def ci xelum sëñ Ibrahima Gueye mu di ko def waaw. macha allah yàlla nañ suñu borom bàyyi ñëpp rek ba ngeen matal li nga xam ne naal ngeen ko liggéey sëñ Tuubaa dëgg fa yàlla sëñ Ibrahima moom wax naa ko si émission mbég yi passé ku mel ni Serigne Mor Massamba dëkk Thiès ba muy seede sëñ Ibrahima ma ni ko màggal Poroxaan gi jàll danoo def émission maak moom ma ni ko murid ñi danoo bëgg li nga defoon daaw si màkk ji nga tollantiwaat ko moom sëñ Ibrahima mu ni ma waaw loolu nga ñaan nag man damaa ñaan leneen mooy bala maa dellu màkk jànkatu xasida yëpp dellu sa tur la njëkkoon tudd ni ku mel ni sëñ Abdou Lahad Touré men loolu tam suñu borom nangu na ko yàlla na ko suñu borom bàyyi moom tamit saxal ko fi te ba nga xam ni li mu bëgg lépp mu am ko si day di sëñ Tuubaa kon mel ni waxtu bi day mel ni day bëgg a jot kon xam naa ni sëñ bi dañ lay laaj rek laaj bi nga xam ne baaxoo nañ koo laaj képp koo xam ne dalal nan la si émission mbég mi muy yan melokaan la jànkatu xasaayid war a am buñ gisee nag fii jamono toll si yàqu-yàqu sëñ Abdou Lahad Touré bu amoon soññee bi muy def lan lay doon. jànkatu xasaayid ni am murit war a mel la ab jànkatu xasaayid war a mel am murit dafa war a ànd ak yar ci ay waxam ak ciy jëfam ak ciw meloom damay faral di nettali li sëñ Thierno Gelongal waxan ni sëñ Fallou ko waxan mu doon ko nettali sëñ Souhaïbou te dafa bindan am mbind jox ko mbind ma rafet sëñ Fallou ni ko mbind de da koy tax a rafet mooy araf wu ne fam war a ne te nuru la mu doon mu ñëw ci sëñ Souhaïbou bindal ab leetar ba fa mu woolu ko di yéem mbind ma mu ni ko sëñ Fallou de ba ma fa demee def ni mbind la koy tax a rafet mooy araf wu ne fam war a ne te nuru la mu doon nee na dafa fekkan sëñ Souhaïbou soonu waaye dafa jóg diju ni ko nga ni lu mu wax mun ko dani araf wu ne fam war a ne te nuru la mu doon mun ko xam nga li muy baax ci mbind ci nit la gën ne fa nga ne war a ne te nuru la nga doon kon am murit daa war a nuru murit waaye nuru ga rek nag du mbir ma mooy su fekkente ne gis nga kaani bi mu xong nga xam ni kaani la lay xamale ne kaani ak fraise ñoo nuroo na ngay xamee ni bokkuñu jaf ko mooy nga mos ko kon li ñu gis ci kaw bu ñu ko mosee loolu la ñu war a fekk ca biir kon ab jànkatu xasida ni murit war a mel la war a mel wante sëñ bi daa am lu mu leen ci dimbalee dafa wax ne haraba min shihriya iblisul marid wa bi xasaidi yahtadil murid sama way yi iblis da koy daw waaye sama xasida yi ci lab taalibe gindi ko ba tax na képp kuy jàng xasida moom ña la xaman ba nga tàmbaleegu la jàng xasida ak lu ñu la miin bi ñu gisee nga taxoo xasida yi xam nañ ni melaat nga weneen melawu bokkul ak
wàññil xaman ba nga jàngul xasida loolu moom ñëpp la ko xasida yi ñoom xasida yi moom koo taxoo loo di woo di nga ko xeeñ waaw moo tax kon noonu la jàngkat war a mel yàqu-yàqu jamono nag lu ci àgg nag jàngkatu xasida ba rek lañ ca war a xol nit ñëpp lañ ca war a xol ngir nit lépp lu dul mbiram da ko war a wan gannaaw luy mbiram mu téye ko téye bu dër boo xam ni daa war a jàpp ne lii mu yor bu ko cee day rëcc te day yàqu su ko defee noonu kon du gis la keneen jàpp ba di ci jàppi kon nu mooy ci murit gi mooy ci xasida yi mooy ci li nu sëriñ bi digal li nu sëriñ bi digal nag moom mooy liggéey ak jaamu yàlla kon yàq-yàqu jamono kenn ci liggéeyam jort naa du tala yàqu-yàqu jamono moo ci dugg mën nañ cee indi rek benn tegtal ci manifeste yi doon am néew na ñu fekk ko solo baylaat wala sëñ son bu ñu seen ci loxoom aw xeer waa su ko defee daa dem jël baylaatub jàmbur wala sëñ son bu jàmbur ndax sëñ Assis bu sëñ Moustapha Caytu dañoo mosan di waxtaan mu ne ab baylaat de ñëpp waruñu ko sol man ko mënoo déet maanaam bu moo sol maanaam na borom bu ma melan ku ko séen nga sol bu ma lam war na laaj borom bu ma war nga caa xam dara ba buñ la ca laajee nga mën caa tontu waaw mépp mbubb mu di sol rek war ngaa xam ca la borom bu ma xam dara ba buñ la ca laajee nga mën a tontu waaw ndax dafa mel ni lu ci ëpp boo séenee nit ku karawaatu li nga jëkk a jàpp mooy ni mën naa làkk tubaab te daa nuru tubaab moo tax kon kii sol bàyyi laat itam war naa mën a tontu ci ak murit te nag lu mu doonul lu ca mën a tontu su fekkuloon nga di ko dund kon li may soññee sama bopp di ko soññi ñëpp daal mooy nu jéem a tege ca yoon wa nag mooy xam nga liñ digle nga di ca def la nga man xam nga liñ tere nga di ca bàyyi la nga man la ci def nag nga bàyyi ak yàlla. macha allah jërëjëf soññee mel ni am na solo bu baax wax dëgg fa yàlla sama genre yi nga xam ni yëngu si loolu moom yaakaar naa ne buñ dégg kàddu yi daf ko sami'na wa ata'na yaakaar naa liñ si bëgg lépp dinañ ko si am. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad mel ni jotaay bi am na solo lool santaan nañ bu baax a baax si teewaay bi kon xam naa ni ban laa jox sa kàddu gu mujj rek dama bëgg ak soññee bu gàtt si màggalu Maam Borom Tuubaa bi nga xam ne moom lañ dëgmal. bismillahi rahmaani rahim. nu fas yéene soññee ci màggal gi ci yëg-yëgub Alhaaji Njaay Seex Ndindi. bismillahi rahmaani rahim. màggalu Tuuba màggal gi ñëw na waajal ko jot na teeru ko war na nun gaayi Tuuba màggal gi ñëw na waajal ko jot na teeru ko war na nun gaayi Tuuba nañ ubbi xol yi te wàcce lal yi ngir teeru gan yi jëm si ci Tuuba nañ génn néeg yi tey bale kër yi te togg ñam yi nun ñi fi Tuuba nan fonk bis bi sant ci buur bi xam ni sëriñ bi mi ngi fi Tuuba sant ka bernde togg ka rendi luy jaay nga jëndi jox gani Tuuba ubbil kanam gi ngir màggalam gi fonkal kanam gi yow mi fi Tuuba wàcceeli keemil xasiida jàngal tebul de taqal suuf si fi Tuuba rusal sëriñ bi fonkal dëkkam bi màggal bisam bi bul mooy ci Tuuba màggal de yombul ndax du ta diilal lekkal te bul xul nañ dund Tuuba jaamu borom bi dundal bisam bi bégal sëriñ bi moo war ci Tuuba yow bul jigéen mooy bul seeru kuy mooy foo gis ko fi mooy génn na Tuuba sëriñ bi bëggul kuy mooy te bëggul ak mooy te bëggul lu bon fi Tuuba di mooy borom bi naa cey sëriñ bi xamoo sëriñ bi nekkoo fi Tuuba ku xam sëriñ bi du mooy borom bi
jaamu borom bi la sañce Tuuba bisam bi ñëw na jaamu ci war na kon mooy ci rëy na ñun gaayi Tuuba màggal du caaxaan mooy lekk ak naan te bul di caaxaan ci mbeddi Tuuba yow mii di màggal laajal ma màggal te jéem a sellal dundiinu Tuuba diglul ma wax la sabab sa wax la solom sa mbir la nañ leer lu Tuuba lislaam de daa jooy sunna si yonen jooy Seex Bamba far jooy ya fii Tuuba bisub tukkeem ba bégloo na rabba bégloo yonen ba ak gaayi Tuuba diine ji bég na keroog te xam na ni waaja jóg na ngir may ñu Tuuba kon boo di màggal fexee la dundal diine ji dundal sunna ci Tuuba Alhaaji Njaay yow del def lu ñuy naw bul fente bul jëw yow mi fi Tuuba Alhaaji Njaay yow del def lu ñuy naw bul fente bul jëw yow mi fi Tuuba fexee la màggal niñ bëgge màggal moyul di dëngal doxiinu Tuuba taxoola sant yàlla di sant yonen bi sant kii sañci Tuuba taxool ndigal yi moytu tereem yi sellal sa jëf yi roy sangi Tuuba nañ toggu ñam yi berndeel ci gan ñi te sax ci jëf yi nuy yóbbu Tuuba waa ji taxawlul lii doy na yóbbal bayit yi wàññil uruufi Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Touré mel ni soññe bi am na solo lool yal na nu jekku màggal bi ñun ñëpp te fekk ko barke borom Tuubaa mel ni ñu doon seetaan ñëpp bëgg nañ wax dëgg fi yàlla mel ni wax nañ ma waxtu bi jot na bu yàgg waaye lii moom mënu woon a ñàkk kon Cheikh Abdou Lahad ba ñëw yëkkat jotaay bi dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj rek xam naa ne du ñàkk dinañ la joxaat nga tëj ko si ay baytu xasida yu gàtt rek kon sa kàddu gu mujj si ñu nga doon seetaan si télévision bi di Télé Dialibatoul International bisimilah. sama kàddu gu mujj de mooy gi ma baaxoo mujjee rek mooy ñëpp sax ci liggéey di jaamu yàlla ndax ku liggéeyul da nga seeti ku liggéey mu dimbali la kon nag la gën ngay yëngutu bala nga yëngatu mënu laa lijjanti nga dem ci ku la yokkal waaye ne làcc ba am yitte dem ci kuy kër yi rafetul noonu ñëpp nanu jéem a liggéey te bu kenn xeebu liggéey bu kenn ñaawal ab liggéey ndax sëñ Saliou Touré bu dul bisu xasida Thiès bu jëkki doon ñaareel ba nu ànd ak waa Mbuur dem nuyu ko sëñ Njaay xasida ràññe naa ko ca mu xam la ni sëñ Ibrahima mi ngeen àndal de royukaay la ndax liggéey bii ma sëñ Touba dénk dima ci nekkee ba ak màggat di ma dikkal am na ñu ma ca doon jàppale waaye ñooña leneen luñ dem man ca ñooña ba yàlla indil ma ko moom yi doxin bii ngeen di dox nag des na diira bu gàtt ku ko doxewul boo doonee ci sëriñ ba daraat ku ko sori la waaye bu mu tee nag kenn ku ne xëy am lu muy yëngatu ba bëccëgee mu mën caa am caaf lu mu añee ba du dem di suufeel darajaam ci kum ko wërta suufeel su ngooneet bu mu bañ a dem gontu loo xam ne dana ci mën a am dagg mburu bu mu reere ba du sippil darajaam kum ko war a sippil képp koo xam ni jéemoo dara da nga dem fi ko sippil daraja sippi ko te du tee mu jéppi la sippi ak jéppi waaw da nga sippi sa daraja ñu jéppi la kon maa ngi soññi ñëpp ci ñu jéem a liggéey nag ku ne mën na ko waaw ku xeebulub liggéey saa yoo xëyee da nga am loo liggéey sëriñ bi nag neewoon na bu leen xëy tëdd donte da ngeen di xëy taxan jaay waaw. macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Touré mel ni ma ko waxee sànq rek jotaay bi am na solo lool kon xam naa ni mbokk yi yéen ñi nga xam ni yéen a baaxoo suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International tey ñu woon fii Touba waroon na dala koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté jàmbaar ji muy suñu Abdou Lahad Touré ñu ngi sant bu baax a baax si jotaay bi xam naa ne ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne jàppoon nañ si émission bi di sant bu baax waa Limaahin boutique bi nga xam ne ñoo ma solal di wax yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg a jàllale seen produit si télévision bi ñu ngi wax ngeen woote si service commercial bi di 77 681 12 12
77 681 12 12 kon mbokk yi ñu leen di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu jox Cheikh Abdou Lahad mu tëj ko si xasaayit kon sëñ bi bismillah. yaa man amarta sawil imaani kullahum bi an yusallu ala al-muxtaari fi rusuli yaa man amarta sawil imaani kullahum bi an yusallu ala al-muxtaari fi rusuli من إقبالنا صلاة قد لفظت بها نسما لوجهك يا من قد ما كسلي فاقبل لسامي وسعي كله كرما ولا ترد ليادا لي من العمل فاقبلهم مني فضلا لا مناقشة وخذ بغير عناء لي به أملي اذكر بفضلك سعي وردين به يا من بي سرت ذا دين ولم أمل أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كل بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي وارفع نسامي ذا جودا وتكرمة ولا تردنه يا مصيب العلل دم النظام إلى سعي بخدا ولا تردنه يا مصيب الخلل سواك الأمرج في سر وفي علن بحق وجهك أقل للرجاء نلي سواك الأمرج في سر وفي علن بحق وجهك حقق للرجاء نلي يا رب كن لي وخذ لي بالرضا غردي وما التمست بجاه المنتقى أنلي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنسمه أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Limaïn Boutique. Bienvenue ici Limaïn Boutique. Votre destination de soie pour des boubous traditionnels. Ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxir andil leen ay dàll xof ay baylaat andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil nañu leen ay lunette photogré yu original ci wàllu tissu nag andil nañu leen ay getzner ay bazin russe ba ci seeni xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen wóoti le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès kay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdou Lahad Sey yéen ñi bëgg seen màggal jag ci wàllu sañse bu xafe taw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique. Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière. C'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djalibatou conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisée aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djalibatou, entre la terre et vous. Bindi